way Bichri Ngébou TV surtout sarak Baye Cheikh Lo Bichri saadati min nawmi al-ghaflati wal-'isyan wal-jahl wa aghrahum bi talabi ath-thawabi wal-mardati wal-ghufran. Allahumma salli ala nuri al-mutalsami صاحب الروح الصافية التي بها تتخلى وتتحلى وتتجلى كل الخلق، الواسطة العظمى بين العبد ورب، البرزخ الأعظم بين الغيب والشهادة، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal pas-pas, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen wàccee ci seen wàccuwaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni wa anzilu nnaasa manazilahum, di leen wàccee nit ñi seen wàccuwaay. kon mboolem seen koo xam ni yaa ngi ronu baas bi ba yaa ngi dégg kaddu gi rek ak foo munti nekk, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay te di la tuubal nag ci guddi gi, waaye di la tuubal ci kaddu yi. di nuyu mboolem seen ñi nekk ci dëkk bi yëpp waa Càndigi. wax fa dëgg yàlla suñu xol sedd na, gis nañu accueil bi, gis nañu taxaw bi, ndax ci suba léegi ñoo ngi fi. la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ku gëm yàlla te gëm bisu penc bu amee gan nanga ko teral, teraanga googu gis nañ ko bu baax a baax a baax ci fànn yëpp. ndax waxuma la sax accueil bi nga xam ni moom la ñu waajuru seen sérif te ñu leen di nuyu Serigne Ousseynou Ndiaye ko jox wàccaam baax ak sunu daba jan ji waajuru Serigne Sérif, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. loolu rek bu yemoon foofu rek ci accueil beeg waxtaan wi ak ci delloosi bi daanaka doy sëkk. waaye dëkk moom boo fi yendoo suba ba guddi am fa jàmm, yàkkamti woo ñibbi, dañ la ko faa may. moo tax bu ngeen ñu xataloon duñ fi sañ a toog. waaye nag kon ñoo ngi leen sant bu baax ci accueil bi ak ci yaatal gi ak ci teraanga yépp. di nuyu mboolem seen ustaas yeeg imam yeeg ak notable yi nekk ci kàcc bi yëpp, chef de quartier bi yëpp ñoo ngi leen nuyu, bàyyiwuñ kenn. mboolem koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu ci dëkk bi, na nga yëg ni ñu ngi lay jox nuyoo bu gën a sell, bu gën a tedd, nuyoo waa àjjana, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi. te yéen la ko lool itam, muy jàmm jooju. te ñaan mu dugg ci jàng salaamatan taduumu yaa salaam, mu nekk jàmm joo xam ne day sax dàkk ci dëkk bi, jur fi naataange. awte nawet bi nga xam ne moom lañ jëm suñu borom barkeel ko ba mbooleem nuñ ci mbébét suñu borom may ñu ci lu ci foo ko njort. kaddu yi nag xam naa ni li sama moroomu cheikhu murabbi wax léegi, Cheikh Rijalullahi Ndiaye, moom Sëñ Aydara Mbàkke, moom Sëñ Daam Faati Mbàkke, moom Sëñ Maam Cerno Mbàkke borom Daaru Muxti, daalatul ñu ci dolli dara, ndax li ma doon a fàttali na ko. ndax damay faral di wax ni digle ak tere yàlla def na ko bu yàgg. comme ci mën a doon ginnaaw suñu boroom yàlla da la fàttali loo, ndax li mu xamee ne doomu aadama da ko bind mu nekk al insaan di ab fàttekat, te képp kuy fàtte daa war ci yow ñu lay fàttali. te muy mel ni ci ndigal loolu képp rek la nekk, ndax wax na ko ci njëlbeenu kàddoom, dañoo jàngal ne al ulamaau warasatul anbiyaa yi, worom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi. te yonent yi seen mission newul woon lu dul rek di fàttali nit ñi seen borom bi nga xam ni moo leen bind te ñu war koo jaamu. te mu leeral leen ni
du lenn lu tax ci àdduna ñu wàcc fi war fee nekk war fee dund ba jóge fi lu mooy jaamu seen borom ndax yàlla wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun moo tax yonent yi jiitu yëpp kenn ku nekk ci aw xeet la yawal waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee tëj yonent yi di 124e mille yi du ko wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran dañ laa yebal ci mbooleem seen ñëpp rek baawul kenn mbooleem nit ñëpp rek fu nit mën a nekk chinois beeg japonais beeg coréen beeg français beeg ñëpp nag ñëpp ci am message bi daa war a àgg ci ñoom ba ñu xam ni benn diine laa reconnaître mooy diine islam inna diina inda allahi al islam wa man yabtaghi ghayra islami diinan falan yuqbala minhu kon lim fi fàttali te teg ko ci ndigal loolu moo li am solo ndax wax nañu daa bokk li tax ñu gën ci xeet yi mooy yàlla bi mu waxee ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar bokk na li tax ñu gën ci xeet yi mooy diglante gi ñuy diglante ak mbaax waaye di tere safaanu ak mbaax moo tax yàlla sax foofu da ngay gis ni même ñiy digle ak mbaax sax da leen di soññu ñoom balaa ñu koy def ñoom nañ ci nekk ba noppi moo tax képp ku koy digle te nekkoo ca rek day yomb nit ñi xam ko parce que yàlla wax na ko ba noppi man ne woon na atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaaba afala taqilun kon booy nax nit ñi ñoo dinañ xam ne yaa ngi leen di nax booy wax dëgg nit ñi dinañ xam ne yaa ngi wax dëgg sooy wax lu leer nit ñi dañ xam ne yaa ngi wax lu leer ndax lépp lu leer ci bopp nit ki rek su koy génne ci làmmiñ mi day neex a dégg moo tax Sëñ Tuubaa bi muy ñaan ca Nuuru Daarayni daf ni waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshidan mooy suñu borom na ngay def samay wax mu nekk lu jub ba noppi di jubal kon am na ay wax yoo xam jubul bu ne na nga def samay wax mu nekk lu jub kon am na ay wax yoo xamante ni jubulu mu jugaat fa ne nekk lu jub ba noppi di jubal kon am na ay wax yoo xam jub nañ waaye mënuñoo jubal pour ay wax nag mën a jubal faaw li ci topp njiitu ba noppi waj'al kalaami rashidan wa murshida mu ne wa fikrati nawir wa qalbi arshida na nga leeral samay xalaat bi maanaam na nga leeral sama xel ba noppi na nga jubal sama xol te nit bu xolam jubut xelam mënta leer te bu xelam leerut mënta xalaat lu baax ba di ko wax dama ne nit su xolam jubut su xolam defaruut su xolam jagut su xolam baaxut mënta xalaat lu baax ba àgg sax di ko wax mënta am moo tax ñi nga xamante ni ñooy dëgg-dëgg jullit bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax daf ne ñi nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci seen loxo ci seen yoxo ak seen làmmiñ te làmmiñ sax la njëkk a wax te gis nga loxo ak làmmiñ ku ñu jub ku ñu mucc ci jaam faaw xol defar na xol mooy moteur bi nga xamante bu jegee lépp jag su yàqoo lépp yàqu te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ala wa inna fil jasadi mudghatan iza salaha al jasadu kulluhu wa iza fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb nee na am na lumb bu nekk ci doomu aadama su baaxee lépp baax waaye su yàqoo lépp yàqu ñu laaj ko mooy lan mu ne mooy xol kon doomu aadama bi ci lim war a yittewoo ci jëmmi boppam la ci ëpp solo bu fekkee bëgg naa jag ba noppi di jagale mooy mu fexee defar xolam te defar sa xol nag xol bu yàqu médecin mënu ko faj sëñ Sëri wax na ko léegi avant may ñëw ci daara ji nii laa meloon waaye bi ma dugg ci daara ji nii laa mel
parce que dafa am yoo xamante daa nekkoon ci moom nekk kiiraay ci moom te moo xamul woon loolu kiiraay ci moom tolloo ci xol bu la dëkkoon ndax sa xol bu amee takk-takk day mel ni dafay am kiiraay boo xam ne day dox sa diggante ak sa borom kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun kala innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun suñu borom nee na am na ñoo xamante ni seen raynu qalbi yi nga xamante ni mooy nekk seen xol yi mooy tax mënuñoo baax mënuñoo wax lu baax mënuñoo xalaat lu baax te fuñ leen fekk dañuy namu dañuy tiitoo jàpp ne jak nañ te loolu mooy pièce bi gën a mag ci doomu aadama ndax keroog nga jàpp ni keroog nga defaru keroog nga war a xam ni keroog nga war sa defaru foofu la tàmbali ndax ak defaru du doy te jàmm bi nag pour mu defaru faaw mu yittewoo defar xolam te wax naa ko xol feebar ba cay nekk wala feebar yay nekk ca xol na xol mooy gën a gumba sax bët yu gumbawul xol dana gumba ba raw bët yu gumbawu bët yu gumba innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur al qalbul a'ma mooy xol bu gumba te Sëriñ Tuubaa yitteem yëpp nag laa wax xasida yi mu bind bàyyi fi téere xam-xam yi muy jàngale bàyyi fi lépp benn yitte kese la am muy defar xolu doomu aadama parce que yonent bi moo ne su jagee lépp jag su baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu te loolu moo ne ko jëlee Sëriñ Tuubaa moo tax ba muy wax mag ba ne ko yonent yàlla Muusaa de yet wa mu dóor ca géej ga ba mu xar amoon na feneen fu mu xajoon yonent yàlla Muusaa mag ba dane koon ay xawma kan bu doon sa waay ji yet woo xam ne boo ko dóoree ci géej mu xar am na fu mu xaj te yet boobu bañ ko dóoree ci géej ga taatu géej ga jour boobu lañ njëkk a gis jantu asamaan jant am na lu muy teg weer am na lu muy teg moo tax seen Musaa ko wax ko ne ko sa mbootum xalimaaraw da buusu Muusa te way gaaya nga dekkal te woon na Isa xalima Sëriñ Tuubaa gi day defal xolu doomu aadama kon bu nit ki di jàng xasida te moom mi ngi sant ni moo ngi yëg boppam moo ngi gis boppam na nit boppam da ko jege kon kooku jegeegul ak defaru ndax laa ilaha illallah buñ ko dee wax mooy dañuy dàq ba dàq suñu jëm laa nafiyu la ilaha man fiyu la illa isbat la allahu ñoo di taxaw ñoo nekk mawjud kon da ngay jóge ci laa ilaha illa ana laa ilaha illa anta laa ilaha illa huwa te wax laa ilaha illa allah kon yow li fekk yow yaa ngi gis sa bopp rek xamal ni yow matala ko kon jago ko bis boo demee nag ba yow amoo yëg ni yow nekkatoo fi yow existé too ba mu leen nañu yàlla kese moo fi nekk boobaa nga doog a xam ne yow nag yaa ngi ci yoonu defar te mooy kalima bi moo tax sànq maa ngi dégg mu ne laqantani ya maliki alfaza wa bi turaqi xisbakal fafaza laqantani sangama ya maliki yow sama alfaza baat ba ban baat la moo tax mbir yu nekk buñ la ko tojolu mënoo ko xam te pour nit ñi mbir yi mën a leer ci yow mbir yi pour mu mën a leer ci yow laa wax de faaw sa xol set sa xel sell sa ruux sell sa jëf yi di def lu sell sa bëri du xool lu baax sa gémmiñ gi di wax lu baax sa noppi yi di dégg lu baax te loolu xol bu defaru moo ko mën moo tax Sëriñ Tuubaa mi xam suñuy jàngoro ñun wax nañu ko ci Matlabu Chifaay yow sunu borom wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad sa jaam yi kat na nga xam ni buñ nekkee di la mooy sañu ñu ko de du dañoo am sañ-sañ di ko defee mais ak sàggante moo leen ci yóbbu te dinaa wax li sàggante bi fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yudharu mu ne nag bu sa gaa yi boo leen toppee ci seen sàggante gi ba teg leen sa balaa yi nga leen bëgg a teg sa balaa yi attunuñ ko ba sama borom kon Sëriñ Tuubaa mi ñu layal léegi nag lan moo waral sàggante dugguñu lan moo waral Sëriñ Tuubaa dañu layal
mooy qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada lakinnama talassusul jawaarihi abdahumu li aqbahi qabaahi seen xol yi jéemul jungul fenn yow suñu borom qulubuhum laysat tamilu abada yàlla ku dul yow bëgguñ la mënoo leen sàkk ba noppi ñu xam la ba noppi bàyyi la fi di def leneen moo tax même ate lu moo ate maanaam ñàkk gëm yàlla amul ku nekk kay dafa am noo imaginer sa borom na boo nee gëwma yàlla xalaat yow ni nga amee boo demee ba ci cappaandoor di nga xam ne am na ku am koo xamante ni moo la amal yow waaye mu ne seen xol yi nag jëngut jëm feneen waaye dafa am ay taq-taq yu ci nekk yoo xam ne seeni bànneex cër yi ñoo leen ko yóbbee kon nit bu defaree xolam rek yëg yàlla ci moom te bëgg yëge yàlla ak jag day ne ci moom te xol boobu nag laa wax ni bu yàqoo médecin yii mënuñu ko faj te fi mu ne nii xol bu yàq moo gën a doy waar ci jëmi doomu aadama te ñu bëri ci ñun suñ xol yee yàqu ñu jàpp ni suñ yaram yi ñoo yàqu démb rek maa ngi gis benn murid ci murid yi bu koy bind di wax naan bul faj sa yaram rek bàyyi sa xol bàyyi sa am gis na ki nga xam ne moom saa bu tawati yaram dong lay yëg ci jëm boppam tawati yaram kese lay yëg ci boppam jéem a defar tawati xolam kooku du amee yaram mukk seetlu leen li ma wax maam koo xam ne jéemute def jéego ci defar xolam jéemute def jéego laa ci defar xolam kooku jàmmi yaram du ko am parce que xol mooy may nit dal xol bu jàkk bu defaru mooy may nit dal ala bi zikrillahi tatmainul qulub te nit ki soo amee ak dal day wattandiku lu koy xañ jàmm moo tax bëriwaane ñu xëy dem ca hôpital di faju jàpp ni seen yaram yi ñooy met fekk ni seen yaram métti mais seen xol yi ñoo yàqu seen xol yi ñoo yàqu te yonent bi te Seydina Ali ne woon na li la tawat mi ngi ci yow waaye gisoo ko waaye li lay faj tamit mi ngi ci yow waaye xamoo ko ne li la tawat mi ngi ci yow waaye gisoo ko waaye li lay faj tamit mi ngi ci yow waaye xamoo ko foofu fekk ne xol ba la bëgg a wax sa xol bu jagee lépp jag yonent bee ko wax su jagul sa dara du jag Sëñ Tuubaa nag defal xoli jaam yi parce que xam na ne xol yi bu jagee lépp jag loolu moo ko tax a jóg te loolu pour mu mën a am faw nga dem ci médecin bi nga xamante ni moom faj xol mooy yitteel ndax yàlla ne xajuma ci asamaani juróom-ñaar xajuma ci suufi juróom-ñaar waaye xaj naa ci xolub jaam bi nga xamante ni daf maa bëgg nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid damaa leen gën a jege seen bu mu xol bi te mënoo yëg yàlla te boo yëgul yàlla doo am jàmm te boo amul jàmm doo am wér-gu-yaram kon war ngaa xam ne war ngaa fiiti sa bopp xol boobu nag dafa am ñoo xam ne dañ ci spécialisé wu ngir mën laa xool nga indi leen tawati bopp buy métti ba tawati xalaat yu bëri ba tawati ñàkk dépense ba tawati nangam ñu xool xam ne li ngay jàmbat yëpp du tawat waaye tawat bi gën a si tawat li mu ngi sa xol ndax tawat yi Sëñ Tuubaa si dana ko ci matlabu shifaay mooy kuy sàkku ab saafara mu ne xamdan li munzilit dona waddaa'i wa munzilit shifaa'i waddawaa'i cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo fi wàccee dona mooy yaa ngi de tawatug yaram daa i nag loolu c'est pluriel mooy tawat yi nga xamante ni nit ki mënu koo gis tam nekk ci xolam te dinaa ko leer waaye fi mu wàccee danaa nag ak daa yi wàcce na fa shifaa yi ak dawaa yi ndax bu sa yaram feebaree médicament ngay soxla naan ko mu faj la ba garab wala fi waaye nag sa xol nag bu dee metti ay médicament ngay soxla bu sa xol mën a wér ay médicament ngay soxla te médicament yooyu parce que xol bi dafa am ay feebar yu bëri yu ci nekk te yoo xamoo rëy ca la nekk soxor ca la nekk iñaan ca la nekk naafeq ca la nekk lépp lu ñuy wax rek lu ñaaw ci jikko ci xol ba la boof kon nit ki su amee tawtu rëy boof sa xol ba lu koy faj am na garabam
nit ku si amee tawatu ki ñaan am na lu koy faj loolu ma waroon mag ñi àndaloon sëñ Tuubaa kenn ku nekk boo ñëw ci sëriñ bi ak ñu la sëriñ bi tarbiya sëñ Tuubaa nag loolu ko taxoon jóg mooy defal nit ñi bañ jàpp wiraasa boobu mu fi bàyyi fi ay ndono te waxoon ni wa hab lana zurriyatan tudimu ala amal salih ya qadimu zurriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabiyal Mustafa tajtahidu kooku ñun ki ñu ànd muy Seydina mu karam si Aydara Mbàkke di doomu Sëñ Daam Faati di sëttu Sëriñ Tuubaa direct kenn na dox ci diggante ba Sëriñ Tuubaa muy Sëñ Daam Faati ndax maam Cerno mooy borom Tuubaa mooy maam Cerno loolu su may wax Ibrahima alladi lam yuxaalif nii laa fi sigari wala fi kibari Sëñ Tuubaa ni musta wuuteeg man ci ak ndawam ba ci ak magam te borom daal mooy istixaar yoonu murit ñu bëgg ko ak ñu dañ ko Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa ko jàngal boppam moo ko tarbiyal boppam te nee na bi muy teel a Sëñ Tuubaa sallam musta foog ni bis dina yow am ko teel sa kala yoon bi Sëñ Tuubaa di dem am na koo ko sànq ci 30 ans la ko bàyyi mu doon daaru zéro bi Sëñ Tuubaa ñëw gën ko can na ay yow soo demoon man ma toog fi ndax dinaa mën li nga mën kooku mooy maam yi si Aydara Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu àndal te lii liggéeyam mooy li fi Sëñ Tuubaa bàyyi ndax moom moo wax si Aydara moom jàpp naa ni Sëñ Aydara Mbàkke boo tappee léegi ci internet Sëñ Aydara Mbàkke moom du la réer te nag nekkuñu fii sax di jéem a présenté Sëñ Aydara Mbàkke waaye dañuy ñun lay wax ñun dañoo doy exemple ci Sëñ Aydara Mbàkke ndax Sëñ Aydara Mbàkke tey ni ñu mel Sëñ Aydara Mbàkke moo xam ñun amuñu habitude ñëw naan Sëñ Aydara déedéet mais dañuy jëflante ak yow jaxasoo ak yow buñ jaxasoo ak yow da nga xam ñun fan lañ bokk parce que présenté nit di wan ne fii laa bokk amul solo mais waxal rek baa nga dox soo waxee baa nga dox nit dinañ xam ne fi nga bokk te ñun benn kàddu lañ am benn liggéey am benn yitte lañ am moo di Sëñ Aydara wax di Sëñ Tuubaa wax ko mooy defar nit ñi te nit ñi dañoo aajowoo defar gis nga société kenn du ko defar chaque jour gars yi ñu ngi bale mbedd yi te chaque jour gars yi taxal mais gis nga buñ bale woon xool yi ñiy dëkk ci mbedd yi gars yi dootuñu takkale parce que kenn ku ne da ngay xool sa bopp sa morom ci sa bopp kenn ku ne li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom kon doo lor kenn doo gàllankoor kenn xool boobu nag aajo woo defar Sëñ Tuubaa nekkoon ci yaroon ci mag ñi dafa leen bañ jag Sëñ Aydara Mbàkke bi mu ñëwee wiraasa boobu la doon dafa ci ay junni doomu aadama ñun ñii ci lañ bokk ba mu jàpp ni li mu def ci ñun mat na war a ñor na mais nañ ko def ci suñu morom loolu moo tax mu boole woon ni mu di toog fii te ñii duñ ay jaahil seen sérif mi du jaahil du yaafus ndax balaa ma ñëw ci kër sëñ bi li ko war ci diggante ay waaj wala li war ay waajoon ci moom def nañ ko ci moom jàng na xam na bu fekkoon ay ndaxe may kese la kon duñ fi sañ te duñ fi ñëw ci bëccëg lañ fi ñëw ñu fi gudde de bëccëg lañ fi ñëw bu fekkoon dañuy teg jël comme ni ko ñeneen ni di defee ak di tappale ak di teg ay xel kon guddi la ñuy ñëw te bu ñëwee duñ fi yàgg tax mi ko fii dara leeroo bu ñëw naan si moo ñu seexal te du dëgg bu subaa ñëpp gis ko sama téléphone ak bi may ñëw sëñ bi laa dégganteel mission sëñ bi bañ ko ba ñoon sax dañuy sàttal bi amootoo leen droit toog man daara alxuraan laa nekkoon di jàng maa ngi doog a jël bër ñëpp xam nañ jàng alxuraan ni méttee te bi ma jëlee bërëg léegi chaque jour ci àll bi lay nekk di jàppale sëriñ bi ci liggéey li ñuy def defuñu ko pour ñun waaye baax dafa am baax gu baax ak mbon gu baax dafa am baax gu bon kon bokk ak mbon gu baax gu bon mooy baax gi nga yemale sa bopp googu ak baax googu bëgg sa bopp la mbon gu baax mooy mbon gi nga yemale sa bopp ba yàlla kenn te bu dee dëgg la nit ki bu xasee ba defaru li mu yéene boppam ci mbaax loolu war a yéene ñëpp laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi yonte bi nee ne kenn ci yéen ak ngëmam mun tamat dul lim bëggal boppam doo ko bëggal moromam te kenn ku ne la mën naa bëggal nit dara ci matériel bëggal ko moromam soo bu la ko waxee tam nga gëm ko ci saasa soo wéetee xam ni waxul dëgg fii kan moo fi takk soxnaam fase ko ngir xaritam du am kan moo fi yor oto dawal ko ba mu baax yéete ko jox ko xaritam du am waaye li ngay bëggal sa bopp bëggal sa morom mooy ak mbaax ak defaru ak jub te seebro ne woon na a doom ci kuy gis ci nit ak mbon baaxagoo kon li nga baax
moom nga war a wàllee sëñ bi ne daa jàpp ni am na lu mu def ci ñun jàpp ni war nañ ko ma def si moom ndax ci jamono bu nekk sëñ Tuubaa bi mu naan sax utal koo àndal takkoo ak moom utalu ko sant utalu ko melo utalu ko dara de Cheikh Yàlla mi ko wax sànq nit ñi li seen kiraay mooy diw lu mu sant li seen kiraay mooy diw nu mu mel ndax daa njool ndax daa gàtt ndax am na oto ndax am na xaalis fi noonu sëriñ sax lu ñuy àndee ak moom muy lool te loolu moo tax ñu bëri ku ñu jàpp ni dañuy defaru bu ñu defaru parce que dañuy ànd ak kilifa te kilifa la war ci moom mooy xool nit ku jag ku ñàkk a jag mu defar ko ba mu jag ndax Sëñ Tuubaa loolu fi bàyyi woon kon ku wutu Sëñ Tuubaa loolu nga war def ci nit ñi soo noppee def loolu ci nit ñi da nga yow da ngay naxaate fi nga àndal mu lay nax ndax sëñ bi daa waxoon ci benn mag ne ko daa ku ñëw ci moom ne ko damaa bëgg defar jaante moom mu ne ko demal boole naa la ak diw daan ni ko bu ko nax waaye moom bum la nax bi ñëw ci sëñ bi kooku ne ko Mbàkke damaa bëgg a xam lan mooy bu ma ko nax sëñ bi ne ko damaa bëgg a xam lan mooy bu ma ko nax mu ne dafa daan faral di am su ma jëlee aw nit jox ko nit ngir mu defar ko ne ko nag na leen teg ca yoon ba gën a métti ndax defaru yombut xol li ci nekk ci taq-taq yëpp nga war a defal nit ki ba mu jag te mu leen ko ba jegee léppam day jag loolu ay tappale du ko dindi mu ne ko su ma ko waxee loolu bu tàmbalee teg nit ñi ci la gën a tar di leen tarbiya ñooñu di daw su ëllëgee su ma ko joxaatee ñeneen mu leen neexal ngir ñu toog kon sëñ bi xamoon na li koy tax a jóg ci nit ñi daal ni taalibe bi bu ko nax mooy bu ko weesale yàlla bu ko weesale jaamu yàlla boo xam da ngay war a ànd ci yàlla waaye li ma bëgg a wax mooy nit ñi li leen sonal ba tax dinañ gis njëriñ bàyyi fa njëriñ dem Sëñ Tuubaa bi muy seexal ki mu njëkk a seexal sant Mbàkke su ma jubul Sëñ Adama Géey la ni mu dalee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bañoon nit ñi nekk ci ay kiiraayu ay tur ak ay askan waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisabihi liman qad i'tala min jihati al ansabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma'a ta'addubi Sëñ Tuubaa nee li nit ñi di gënantee Sëñ Tuubaa nee na li nit ñi di gënantee mooy xam-xam ak diine ku la ëpp xam-xam moo la gën ku la ëpp diine moo la gën waaye nekkul ci askanu kay sama maam fi la bokkoon sama baay fi la bokkoon déedéet moo tax Sëñ Tuubaa bi wax gërëm dañu walastu radiya ghayra al ilmi wa diin gëmuma lu dul xam-xam ak diine bi ko tubaab bi ne ndax da ngay jihaad dañu ko waaw waaye inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa kon kiiraay yi nañ ci jug mooy waral defar du ñu yomb kon sëriñ bi loolu moo tax mu boole ñu ak sëriñ mi te njëkk koo boole man nag jàpp nit fóot xol bi ba mu set wicc te Sëñ Tuubaa ci xoqal bu kaaw ne gaa yu baax yi mel ni Sëñ Adama Mbàkke buñ la jàppee rukk lañ lay dugal sa xol bi dañ koy jël maanaam def ko ci fóot ko ba mu set wicc fóot ko ba mu set wicc boy ba ci xoqa sax yamxu anil qalbi raynan qad yudannisuhu maxwal muxassili an tawbin najasati Sëñ Tuubaa nee na gaa yu baax yi mel Sëñ Adama buñ la jàppee sa xol bi li ñuy dugal ci fóot ko ba mu set wicc parce que yoo xam ne xol bu jagee lépp jag tàggali la nag tàkkalee la nag ak texee di ulaika al qawm laa yasqa jalisuhumu is yaksibuna al muridina saadat waaye nag pour nga am texe googu nag tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu ci lan nga ko amee bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat moo tax taalibe murid di xidma taalibe muy bëgg sëriñam ba du ko gënal dara bu gënal ko lépp di joxe adiya lu mu am joxe ko te loolu du suñu wax waxi Sëñ Tuubaa la amul lu ñuy créé ci yoonu murid fi mu li ñuy wax ne ku koy dégg day jàpp lu bees la nekkul lu bees nii moom mos a nekk yoonu murid xëy na diggante bi daa yàgg lool ba nit ñi dem ba fàtte li si son yoon bi waaye yoon bi du lenn lu jàpp nit àggale ko ci borom man talabal wusula lil jalil
falyatasim bi sunnati rasul bi ay yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batini an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibadi kama yurabbihi bi tarkil aada fa man tawassala bi wasilin wasal loolu na ko àgg moo ko mën def ko àggul mu ta àgg kenn te pour nga àgg faw kiiraay dañ te kiiraay fan lañ toog ci xolu jaam bi moo tax même boo sooboo jëm ci sa borom war a xam yàlla door koy jaam li ñuy njëkk a def ci mooy fóot la ak tawba nga njëkk tàmbale ak tawba tuub bu bir laaj leen ñoom ñii li ñuy tar bi li sëñ bi di tarbiya weesuwul alquran suñu borom ji xasida suñu borom sëñ Tuubaa yi yaa ngi dégg baax ak kalima bii di laa ilaha illa nga xam ne lépp lu taxaw mi ngi taxawee ci baat bii di laa ilaha illallah ci la sëriñ bi di jare ndax sëñ Tuubaa moo ne moom mooy defare wax moo ko de sëñ Tuubaa moo ne baatu laa ilaha illallah mooy defare ku bëgg a am maqaama ba nga mu nga am daraja boo bëgg ci sa borom ci baat bi nga koy amee seet wax na ko léegi amma dawaamu zikri fa huwa akbaru la wax akbaru ñi jàng arab xam nañ ni muy tey parce que si jàkka yi bu ñu jumaa yi bu ñu allahu akbaru yàlla gën a màgg kon akbaru mooy la gën a màgg lu dul moom min kulli ma kaana al muridu yuksiru nee na lu murid bi di bëreel ci di ko wax war ko wax ci làmmiñam nee na la ca gën ci saxal ko di ko wax te di ko bëril na yàlla mooy yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila la ca gën mooy tudd yàlla ñu ko Sëñ Tuubaa ban la tudd yàlla yi dañoo bëri parce que zikir yi bëri na yàlla xeetu zikir bu nekk da koy wax ci alquran mais waaye nag gis nga li ma wax nii wax naa ko dama ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al-muridu yuksir dama ne tudd yàlla laa moo gën lu murit ku namm yàlla murit mooy ku bëgg ku namm yàlla lu war a ëpp di ko def neen tudd yàlla mu ci gën a rëy ñu ne waaye léegi wax nga ko gars yi am na ñu koy wedd mu ne faalewu ma loolu qad qultu zalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari gis nga mu ne li ma wax ne ci kalima bii di laa ilaha illallah mooy defar nit te moo gën a kawe mu ne waxuma ko ci suuf ca kaw laa ko wax ca kaw laa ko wax te faalewu ma tamit ku koy dégg daan ak ku may wedd jël engagement ne fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujadilu ahlal kitab te képp ku ma laaj foo ko teg man la dama ci alquranu karim xisib bu jiitu wala tujadilu ahlal kitab aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar bi kalimati la ilaha illallah yaani qultu man wax naa ni man taraka zikrallahi li zikri ghayrihi fa humrullahi nee na képp ko am da ngaa bàyyi tudd yàlla di tudd leneen lu dul yàlla nee na kooku ab fokat la ab dof la mu ne lan ma tax mu ne fa kayfa yansa aw yughafilul wara zikra alladi xalaqahum wa sawara wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya nee na nit ki sax moom nan la war a fàccee sax di tudd boromam wala muy sàggan di tudd boromam te sàggan bi waxoon naa ko sànq ci njëlbéen nga booy bàyyi xel ñu naan moo dal ñu ñëpp te sàggan na ku mu dal te génnoo ci sàggan gi te sa xol yóbbee la ko suñu borom am na lu mu la jik wala qad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun yàlla na ñoom ñooy sàggan moo ñu fexe ba seen xol yi yàlla duñ ko ci yëg seen nopp yi duñ ci dégg lu baax seen gën yi duñ ci xool lu baax kon defaru dafa jot delluwaat ci Sëñ Tuubaa nam daan defaree mag ñi loolu daa jot ndax loolu mooy tax ñu mën a dund ci société bi duñ dund ko jaar yoon lu ko defoon lii xew ni mooy xew ay ngunu ngaana ay góor yi def seen bopp jigéen ay jigéen yi def seen bopp góor ay jigéen ñuy bàyyi seen awra yi ñuy mball ci mbedd mi ba ñu miin ko te même awra boobu sax nga xam ne moom lañu yàlla di muurloo am na awra bi ko gën a danger sax ba léegi mooy awray xol moo tax mbir yi dafa am forme am fond parce que li lay wuññiloo say awra loolu sax ñàkk defaru la
parce que boo defar woon li yàlla bëgg dañ ciy taxaw sa kéem kattan wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi te danga koy bàyyi waaye sax ñàkk a defar sax ñàkk a muur say awra yu ñaaw yi mooy sa jikko yu ñaaw yi awra yooyu laay wax moo waral nga bàyyi sa awra yi ñu nekk si biir di feeñ waaye boo farloo ci muur say awra yi ci biir da ngay sawa ci muur say awra yi biti kon yàqu-yàqu société bi lenn kese la te yoon bi rek woon na ko bu yàgg nee na mooy xol bi kon nañ def yitte ci defar suñu xol ñun nag ki ñaan di Seydi Aïda Mbacke loolu lay def loolu mooy liggéeyam mooy fekk koo xamante ni société bi dañ koo beddi woon kenn bëgg ko ndax nee na moom xamul mbalitu nit suñu kër yi képp rek boo fa amoon kuy naan sàngara sax ñu nga dàq ko kër boo fi amoon kuy tox doo ko lijjanti au lieu yow nga fexee def noo ko dimbale mais yow yaay def ay pexe yu ko waa mbedd mi bañee moom nee na ñooñu ñi ni bañ nag moom ñooñu mooy ay yitte moom ba mu mën leen delluwaat ci kër gi si jëriñ Cheikh Bara mi wax na ko kon mbokk yi ngi fekk fi cand gi nañ xam ne ñun loolu mooy suñu yitte biñ fi ñëw kenn duyuluñu essence ñoo duyul suñu bopp essence te bu ñuy ñibbi tamit ñoo ko duyul suñu bopp jëriñ Cheikh Bara daa baax di laaj addiya la waaye bu paree moom na xam fu ko dugal moom xaalis indi wuñu fi ndax tabaski 2-3 jours nga ñëw gars yi xam nañu gars yi li ñu yoroon ñëpp tabaski nañ kon xaalis tax ñoo jóg ndax biñ ñëwee soo ba léegi waa mbedd mi kenn gisul biñ nuyante mbokk yi fee ñu dalal fa lañ toog ba baax ñu ginnaaw su doon bëgg wanewu ak bëgg ne ñooy nangam fii la ñuy baaga di jaamat di boot ay loxo ci ginnaaw kon ñu loolu taxuñoo jóg li ñu tax a jóg mooy li ñu dénk ndax dañoo sàmmloo ne ñu bu leen ruural bu leen réeral bu leen loofal te sàmm du seexlu gétt boo nee ñii lay sàmm ñii lay bàyyi kon ñi nga sàmm sax ñi ngay sàmm sax duñu sàmm ñi nga bàyyi boo mate ñoom kasaale sëriñ bi nag daf ñoo boole ak ay nit ndax li tax boole gi loolu dafa mat a leeral mooy suñu boole wuñ parce que daf ñoo bëgg a jox ay taalibe wala ñaan seen aide daa bëgg taalibe seen aide campagne la ñu doomi surtout Sëriñ Tuubaa la surtout borom Daaru Muxti direct rek kenn moo dox ci diggante borom Daaru Muxti fi may wax yow ne ay baayam ci yoonu murit benn la baa ñaar bu gënee bëri ay mag la fi ëppale kon ñun politique luñ kama doomi Sëriñ Tuubaa si Sëriñ Tuubaa ñun amul luñ koy campagne ba luñ koy utal taxu ñoo jut ni ko yàlla waa def na ko ba noppi al fadlu bi yadillah yutihi man yasha wallahu dul fadli azim yàlla def na ko ba noppi def na ngëneel ci moom ba noppi te li ñuy wax moo ñu ko dàq fuuf moo ñu gën a leer ay wax ndax li ñuy wax moo ñu ko jàng kon dafa luñ ko politique waaye dafa fekk ni ñim ñu dénk day bañ nit ñëw ci man ne ko jébbal naa sama bopp màggatuwaa ngay gisante ak moom te loolu bëri ci yoon bi nañ wax di dëgg da nga ñëw ci sëriñ ne ko jébbal naa sama bopp ànd ak alaxira fa la jébbal sama bopp yàlla ko dégg jébbal yàlla ko dégg yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun te nit ki bi mu lay jébbal aslamtu nafsi la wax du jëmmi boppam ji la la jébbal ndax bu la jébbaloon jëmmi boppam ji du dem këram fii ñun ñëpp buñu jébbaloo doon suñu kër kon la jébbal ruuxam la jébbal bëgg nga màlle ruuxam ak boromam defal ko inaabatu wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu ma jóg way bis bi Ngébu TV